Ashabul Kahfi TV bu leen fàttee abonné te bu saale cloche notification yi ndax loolu mooy tax ngeen di mën a am bépp vidéo bi fi bàyyeekoo jaa ngeen jëf. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku jullit ñi ñu ngi leen di nuyu di leen baalu àkk di leen baal àkk di leen di wax ramadan mubarak. alhamdulillah ginnaaw bi ñu yàlla mayee fekkee ak tal ak wér gi yaram bañ fekkee ramadan bi alhamdulillah te du suñu mën-mën te du suñu gëm yàlla te du suñu dara ndax am na ñu ko fekke woon daaw te fekke wuñ ko ren imma dañoo faatu wala ñu tawat ba mënuñoo woor. alhamdulillah baatu alhamdulillah farata la, obligation la jullit bi di ko wax ci xolam ci làmmiñam, xolam di ko yëg, ay cëram tamit di koy jëfe mu koy jëflante ak jaamu yàlla yi. kon alhamdulillahi ala kulli haal, alhamdulillahi hatta tardo, alhamdulillahi alladi bi ni'matihi tatimmu solihat. alhamdulillah si xéewli ñu yàlla defal te buñ ko doon lim tey duñ ko mën a jeexal ndax moom mu ngi wax ci alquran naan wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha. tey buñ doon lim tey xéewli ñu yàlla defal duñ ko mën a jeexal. kon alhamdulillah julli sëlmal ci sangu-sang yi muy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam suñu waaji kenn du moom. ñaanal ko ñaanal ay soxaabam ak ay soxaabiyaatam. ginnaaw loolu mbokku jullit ñi, seen mbokku jullit soxna Aïssa Diop del si waan ak yéen ci beneen thème muy faratay koor. di leen di fàttali sama bopp di leen di fàttali di ñaan yàlla rek lépp luñ fi wax yàlla nañ ko jëfe insha allah. tey nag buñ waxee koor dafa bokk ci farata yi yàlla santaane pour jullit bi mu koy matal. dafa bokk ci ponki islaam ndax yàlla suñu borom mi ngi naan ci alquran yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun. te yàlla tey dafa junju ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla. kon bu ñu waxee koor li ci njëkk mooy danga war a nekk jullit. boo nekkee jullit danga koor war na ci yow. kon ku nekk jullit kooku génn na ci wax ji. kon koor farata la. te boo leen bi ci biir koor dafa am ñaari farata yu koor. bi ci njëkk mooy yéene bi nga yéene imma danga koy yéene ci commencement bi nga gisee weer bi dangay yéene pour woor weer bi yépp, wala saa bu naafila pare wala saa bu guddee wala saa bu fajaree nga yéene. waaye mbokk lu gën a yomb ci yow mooy nga yéene woor weer bi yépp bi iznillah. te nag bu nekkee sama mbokk soxna yi comme dangay commencé woor nga yéene ci commencement bi nga gisee weer bi nga yéene ndog fekk la ci imaa nga gis règle wala leneen après nga boo dogee boo commencé dangay commencé waat beneen yéene dangay yéene waat dangay yéesalaat yéene boobu. waaye yéene bi nga defoon pour kii ramadan bi yépp moom boobu tamit baax na. ak beneen ponk bi mooy beneen farata bi mooy lépp loo xam dañ la kaa tere ci bëccëgu weeru koor pour nga def ko imma nga séq ak sa soxna wala lekk wala naan wala yu demee noonu yépp loo xam dañ la kaa tere ci bëccëgu weeru koor rek loolu farata la ci yow pour nga bañ kaa def. di leen di fàttali bu baax nag ngeen bàyyi ci xel bu baax farata yi ndax boo nekkee jullit moom dangay war di gëstu di xam say faratay julli say faratay koor say faratay yépp nga xam ko insha allah. aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li saanil mu'minin alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.